Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV dal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر
ginnaaw bi ñu sëlmalee nag kon ñu daal di dellusiwaat ci jàkka ji ñu nekk fii ci Ndiayène Bar nekk ci département bu Kébémer xam naa danañ ci gën a ñëw ci kanam tuuti ci waxtaan wu rëdd fii. waaw xam ngeen ne nag noo ngi jublu ci armée li Pape fi gent la de wala. waaw fii mooy gent bu mag bi. waaw fi ngeen jóge woon dem fan. moom fi leen jógee 1983 dem fee ci. dem fële. fee ñu dëkk. waaw fii la mag ñi nekkoon. nan lañ dëkkee woon. ñu ngi dëkk woon kër gi fii moo doon kër maam Moussa Xari Kébé. kon kuy sëtam yaa sa kër maama ngoog ak kan. waaw Thierno Fandiaye moo jur Thierno Fandiaye mi doon wax sànq mooy borom dëkku Ndiéyène. waaw. kër maam maam Gunda ñoom seen kër nga woon na le. moo nekkoon na le ca niim ya. waaw. waaw maam Amar Absa moo dëkkoon nee. waaw fii nga tollool nii ci guy gi. waaw moo doon kër Ali Thiam. Ali Thiam. waaw Thiam la sant wala. Thiam la sant waaw. waaw moom it maam Moussa Xari Kébé mooy maamam. waaw kër guy gee ngay seen. waaw fa la Tafa Diop dëkkoon moom moo daan jaay mburu ci dëkk bi. moo doon mbolaañ sa dëkk bi. lu njóobee nii bëgg. waaw Diop la sant it. waaw ko ndeysaan kon imam Bàcc Diop Kabdou. maam Barane Ndiaye. waaw maam Barane Ndiaye. moo dëkkoon fee ak magam. waaw Ndiaye Jenaba. waaw ñoo dëkkoon nee. maam Ousmane Fall. waaw côté bee ci sump yële ngay seen. sump yële nu xëcc ko. côté yee rek la dëkkoon. waaw léegi maam. waaw Mamour Sy moo dëkkoon fële. waaw kon maam Ousmane Fall ak Mamour Sy. ñi ngi dëkkoon fi comme ni ko sëñ bi waxee rek. waaw. maam Modou Sy dëkk nee. waaw dëkk na le. kon dëkk bi bu rëy la woon. waaw gis nga nixma yële. waaw fële ku ñuy wax Gunda Ndiaye dëkkoon. Gunda Ndiaye. Mbacke Ndiaye dëkk nee. waaw loolu moo doon dëkk bi. gis nga côté bee nee ca bala nga àgg ca boo rombee. fële nag yéen jëm ca kër Gunda Ndiaye. waaw foofu la jàkka ji nekkoon. di lekk. xewara kon ñu ngi ànd nag jëm fi nga xam ne moo di armée li yéen a ngi ànd ak seen mbokkum taalibe Mbaye Ndiaye bu Mbadiar. mbokk yi nag ñu ngi fii nga xam ne mooy armée li tëdd yi ñu ziare suñu maam yu tëdd ji mbokk yi kan moo tëdd fii. Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye. moom moo sanc dëkk bi wala. waaw moo sanc dëkk. Ibra nan ngeen ko waxee. Ibra Kumbaar. Ibra Kumbaar. waaw kii nag. moo jur kii Moussa Ndiaye. mooy Moussa Ndiaye. kon mbokk yi nga xam ne yéen i seetaan ñi ngi ñaan képp koo xam ne ñëw nga ci bis bu tedd bi na nga ñëw nga siyaare ci maam yi ndax wan nañ leen ko. léegi moo jur keer. waaw kan. kii nag mooy. maanaam kii moo di taawam. waaw kii nag. kale mooy topp Moussa topp. kii moom caat la moom. kii mooy caat mi. waaw ñële ñëwee kan ak kan la. ñee ay soxnaam. soxna yi kii lañ. ñoom seeni doom fa la ñu nekk ñoom. ñenn ñi fii lañ nekkoon waaye ñu bari ñoom yaakaar na jeex nañu. mais ay sëtam kii daal. waaw moo jur kii maam. kii moo jur Baye Makhtar Ndiaye. waaw. ma ta Saloum. ma nekk Saloum fa la nekk Saloum wala xamuloo ko. Touba Saloum. mi ngi jaxaw Saloum. kon daal gis ngeen armée li ñu ngi nii. am ñoo xam ne ñu ngi nii tëdd. maam Ndiaye Awa Niang moo nekk nii. maam Ndiaye Awa Niang. waaw moom mooy ci kan. ak maam Fally Seck moo jur maam Balla Ndiaye. ak maam Alima Seck. Alima Ndiaye mii ci. jur meññ maam Ousmane Alima. waaw Alima moom Mbaar. Ousmane Alima Mbaar. waaw kii kon ñi nga xam ne ñu setoo bis bi na ngeen waaxu si ñëw ngeen siyaare seen maam waaw. mais nag tey nag li nga xam ne kii moom lu mu tudd. Fatma Seck. Fatma Seck mooy sa maam. waaw waxal na ngeen demee. moom it moo Moussa Ndiaye mi bàyyi. waaw. mooy sëriñ kii. di bàyyi ni yaay Thierno. waaw Baye Thierno. waaw di papa sama yaay encore. ndeysaan. waaw Moussa Ndiaye moo yoroon maam Fatma Seck. ndeysaan. Fatma Seck mi ngi am ku naan Fati Amar. ak Daara Ndiaye. ak Kodja Ndiaye. ak Baba Fatma. ñooñu la Fatma Seck am. kon daal ñu bari daal ñu ngi tëdd fii parce que boo xoolee ba leneen ay yeneen i armée la nga ne le parce que ñi ngeen tudd ñëpp seeni maam ñi ngi fi. waaw ñëpp a ngi fi. nga ne kii moo di Samba Ndiaye kon seen sët yi seen maam yi bu ngeen bu ko bëggee xam ne ni moo sës ci miir bi ndeysaan. waaw kon ñii nag sëriñ bi ñi ñooy ñan
waaw sëñ Pape leen sama mag bi ñuy wax Aliou Thiam waaw moo leen jur ah dafa taxatu waa nag kon ay waa këram ñoo tëdd waaw waa këram jombul dana ñëw ci ziar bi ñoom ko dañ ciy siyaar waaw bu ñu egg see tam nañ ñëw nag ziar yi seen maam yi ah ay waa këram tëdd kon nag mbokk yi daal li mooy reportage bi ñu doon def xam naa nag fi leen di tàggoo di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu doon choisir ci internet bi wala TikTok bi wala ñuy seetaan ci Facebook bi sëñ Pape kon ñu jox la nga tàggoo ziar ñëpp remercier nit ñi ah. baax na jërëjëf kon noonu lay sant yow mi nga xam ne yaa jël si woon kii bi xabaar yi ñoo ngi lay sant di la gërëm ñoom sëñ Mbaye Ndiaye yal na yàlla yokk sa fan defal la ak wér mi sa li feebar yi yàlla na ko yàlla saafara amin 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 kon nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi lii daal mooy spécial waajal li nga xam ne mooy bis bi nga xam ne mooy le 15 juin 2025 fi nga xamee moo di bis bu tedd bi nga xam ne war nañ ko Ndiéyène Bar saa ku ci jullit yàlla bu ñu ñëwee nag wax dëgg yàlla ñu ñëw siyaare seen maam yi xool armeel yi ndax armeel yi wax dëgg yàlla waru ñëw armeel boo xamee dem na bay raaf itam ñu mën ko xool yaakaar naa ne bàyyi fii de ay ñu am nañu fi tëdd waa Kër Mandiaye Anta waa Kër Mandiaye Anta kon seen sët yi seen maam yi nag gis ngeen leen waa kon waa sëñ bi nga ne waa dëkk la waa Kër Mandiaye aha ñoom ñoo tëdd fii ci maam yi waaw nga ne ñi ñan la waa Kër Mandiaye waa Kër Mandiaye Anta kan ak kan ñoo tëdd fii waa Kër Bunda Jaay rek ak ay rakam waaw góorgóorlu leen nag defaraat armeel yi parce que nit ñi bu ñëwee itam mën koo xamee ah ko waaw tabaarakallaahu yal na yàlla xar leen aljana kenn ku ne nga jàng Faatiha fukki Ixlaas ak benn ñu ñaan leen ko way dawlu yi di leen fàttaliku bu baax nag fàttaliku seen maam yi lu am solo la waaw ni ngeen ko miir itam kontaan nañ ci bu baax a baax ndax itam ki la meññ loo ko defal rek jar na ko ndax itam mi ngi noonu daal kon nag mbokk yi fi laa tàggoo yi Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam